billahi mafia baabi ay daw rek billahi ay daw rek non Ali li dafa neex moo tax Yaraax yëpp comme ni ko waxee dañu war a ñëw jàpp si combat mbër yi Weuz Diambar ami internet Mak TV daleen ak jàmm nuyu nañ leen yéen ñëpp ku nekk ak sa tur ak sa sant tey nag bu ngeen ñu gisee ñu ngi Hann Village ñëw seet si Boga école de lutte Mbita Ndiaye fii ci commune bu Hann Bel-Air Yaraax te nag dañoo ñëw ci li nga xamante ne mooy yëkkati muy combat Bébé Ama ak Laye Bruce Lee Junior le 31 décembre incha allah Bébé Ama nekk doomu Hann Bel-Air ñu seet si ko waroo am ak moom ay waxtaan balaa ñuy ñëw ci moom dañuy jàll ci président écurie de lutte bi muy Boga ñu xam ko ci dëkk bi kon bokk dañ koy bàyyi mu présenté wu boppam Boga nuyu nañ la. ñu ngi lay fay Mak TV di la ziar di nuyu ñëpp ma maay président école lutte Mbita Ndiaye nekk si commune Hann Bel-Air ñu yor écurie boo xam ni mi ngi avancé ñu nekk si dynamique ñun ñëpp ay jeunes lañ président bi jeune la Mak TV jeune la booy ay xale lañ donc ñu nekk si dynamique boo xam ni ñëpp a ngi gis suñu progression dans l' ensemble ñuy ñaan nag ñëpp Yaraax yëpp jàpp si quoi Hann Bel-Air yëpp jàpp si comme ni ko Mak TV di defee parce que mën naa wax ni dañuy dem Mak TV ak écurie bi dañ dem en cavale di dem pour woo Yaraax yëpp si sport Yaraax pour Yaraax jàpp si écurie yi ñu dem avancé quoi donc may saluer Mak TV partout di ko ñaanal partout di wax nag Yaraax yëpp nañu sol suñu yëf dañ ko def comme naa liban ni ñuy def nañu sot affaire bi quoi di jël suñu yëf di ko moom quoi bañ a dem jéggaani leneen lépp a ngi Yaraax ah waaw lépp a ngi Yaraax. donc mu nekk kàddu yu am solo yu président bi ruusal fii kon bokk li mu wax loolu la ñëpp war a dundee mooy li ñuy wax saa su ne incha allah dañuy continuer di si liggéey ndaxte moom it gis nañ ni école de lutte bi mi ngi teg ay jéego di teg ay pas mbër yaa ngi bëre ñi ngi am ndam comme Weuz Diambar dernière sortem am na ci ndam tey Bébé Ama war a dugg le 31 décembre ci arène bi war a dajeeg Laye Bruce Lee Junior yow nu ngeen ko waajalee. non Bébé Ama ñëpp gis nañ ko mi ngi si dynamique parce que je touche du bois laalagul suuf ba léegi te du laal suuf si kàttanu yàlla parce que discipline bi ak entraînement bi ak rigueur bi mu am parce que muy magam yeeg ñoom Weuz Diambar Pape Saliou ñoom ñëpp Africa entraînement bi fi nekk nii wóolu nañ ko quoi te xale bu ndaw la tey jii bëgguma woon wax sax seen âge quoi mais ay Weuz 95 la te moo Africa xale la Weuz xale la Ama mën nañu wax ci caat la te mi ngi si dynamique boo xam ni benn mbër nekk ko si génération am na loo xam sax mën naa wax ni am na benn défiance bu CNG def ni ñi jël pied si làmb ji moom moo war a jël pied si espoir am quoi parce que au moins dem na ay mbapat di jël poids si poids léger yi mu raw gàddu yi mu jël ko te boo yooyu ñuy wax yëpp kenn jëlu si raw gàddu donc Ama waroon nañ ko teg foo xam ni challenge bu baax quoi donc di wax bàyyi ñu wax discrimination bañ am quoi promoteur yi dañu xam ni léegi école lutte Mbita Ndiaye moo fi ne ay xale yu ndaw lañ te ay star lañ ñoom ñëpp bu ñu génnee nga xam ne xale yi génn dañu génn ak état di génn ak forme donc victoire yooyu mën nañu wax ni liggéey la te liggéey bi dafa sérieux xam nga tax mu sérieux man du ma caaxaan ku nga xam-xam ni caaxaan xaw ma ko ak ñoom ñi ngi amul kenn ku ma siy neexal liggéey la ku liggéey jëriñu te liggéey boobu moom la boy yi wane moom la Weuz wane moom la Africa wane ndam yi ñu mujjee am yëpp année bii boo seetloo lutte simple bi du ma la nëbb lutte simple bi gars yi boo ñu bëggee écurie par écurie ñu teg damay jël pay écurie par écurie nag Sénégal yëpp waaw yooyu nag mën nañu innover waat làmb ji quoi écurie yi ñu ñëw ak seen i combattant ñu xool noonu la ñu war a sélectionner sax équipe nationale waaw il faut ñu innover. il faut ñu innover moom la Boga wax président écurie de lutte Mbita Ndiaye dañuy jàll ci Bébé Ama nuyu nañ la Bébé Ama. waaw grand Ali maa lay bëggee la ziar ginnaaw ma sant yàlla julli si yoon bi sant sama ñaari waajur di nuyu ñu fi teew ñëpp di bëgg ci président Boga di ko jiital liggéey bi di ziar fii côté Fall Yaraax Père Vieux Mouhamed di bëgg waale mbëri école de lutte bépp di dalee Weuz Diambar Africa Bara Mbër Sop Laay Kaza bëgg mbër maa ngi ziar mbëri équipe bépp ma limee damay jum bëgg waale sama grand caatu Yaraax ziar waale waa Yaraax gépp bëgg waa Yaraax gépp di ñaan Yaraax yàlla na fi jàmm yàgg xam nga di ñaanal ñëpp jàmm di la bëgg di la ziar.
Bébé Ama ñu gis sa dernier combat nga am victoire ñu gis say entraînement di la topp ñu gis nga jël affaire bi très au sérieux mooy li Boga wax léegi nee na am na lu mu wax dañuy bàyyi nga confirmer ko tey Boga li mu wax tey yow loo ciy dolli. waaw li ñuy wax xanaa sant yàlla rek xam ne ñun ay xale lañ ay ndaw lañ école nañ yor ñun dañuy jàng rek chaque jour amaana bu ñu defee dara moom dañu koy wax chaque jour boo bindee am ndam bu ñëwee avancé xool leen loo bind kon ñu ñaan yàlla xool par jéego escalier par escalier suñuy grand nañ fi nekkal mel ni Wës Jàmbaar boo nee Wës Jàmbaar mooy sa grand rek da ngay entraînement ba dee ñu bari dañ koy wax sax ne Ama Wës Jàmbaar la nga ma wax Ama lim am mu am ko c'est normal moom laa jëlee sama bopp ma topp si Grand Africa xam nga ay baara mbir sëp xam nga bëri fi nekk yëpp te ñun amuñu lundi ba vendredi ñëpp dañuy nekk ci école bi ñu këttu Fall Yara ak Pape Saliou Pierre Vieux jiite ñu ngi teg si yoon xam nga ñun lii ngeen def lii ak lii dañuy teral lii ak lii ak lii xam nga kon loolu si lañ nekk rek te liñ doon nekk ba am ndam si lañ nekk di continuer rek am nañ ñaan yàlla nekk ba bëri roi des arènes. ba bëri roi des arènes tey nga war a tasante ki nga xam ne mooy Laye Bruce Lee Junior tey est-ce que yow xam nga kuy Laye Bruce Lee Junior. waaw Laye Bruce Lee Junior ndaanaan la champion la ndax ku def 14 combats am 10 victoires 4 défaites ku mbër la mënoo ko jéem si làmb te amaana moo ñu jiitu si làmb moo ñu mag si làmb dañu may sax di bëri ak ñun dañuy xam lu ñu war rek xam ne ñun jour na bopp suñuy naataango ñoo fa nekk 5e combat bi ba grand combat bi ñëpp ay morom lañ ay naataango la ñëpp mën nañoo bëri suñu biir te ku si daan ñu jaan ñëpp presque bu ñu génnee ñoo bëri wax suñu biir rek kon combat yi am nu ñu jaral kon dañuy ñaan yàlla jéem a teg benn escalier am ndam loolu la rek. Bébé Ama waajal la combat bi comme ni mu daan waajalee ay combat am. waaw waaj naa ko parce que amaana na combat bi coono ma daj yeneen combat sa daju ma ko si wallaahi fekkee entraînement ak coono ak contact préparation combat moo tax am ndam wallaahi kon gëm naa dina am ndam li ma doon def rek yokku naa ko bu nekkoon 10 teg naa 30 muy 40 wallaahi. wallaahi gépp man ma jógee Yarax gi mooy topp mooy tàmbalee Daaru Salaam jàpp Dalifort Ferraille Montagne Walidaan Mbaxal Jaaruwaale Neexle secteur yëpp samay secteur lañ ba jàpp Yarax képp Kasanka fii nii xam nga entourage yëpp man Yarax bu ma xàjjale man fu ma dem am naa fa ni wallaahi man maa ne seen mbër boo xam ne man ñëpp laaj boole sama bopp quoi man dama drapeau Yarax la ci taroo loolu ma leen drapeau Yarax dama jàpp ne ni yeneen mbëri amee ay champion ay Balla ay Modou Lô ñun war a gëm na ñun loolu war naa mën a judd fii Yarax ñu war a topp suñ président Boga ñu manqué ñu dara bu ñu bëggee combat dañuy bëre Boga dañ koy jaral day def sacrifice si ñun lu ne kon xam nañ lu ñu war le 31 décembre dañoo war a confirmer quoi billaahi toujours fen la wallaahi. waaw le 31 décembre mu nekk dernier jour de l'année Bébé Ama war a génn tey ñu gis ndeysaan xale yu ndaw ñi boo leen gisee tey mu leen ne yow la ñuy xaar kon tey looy wax say supporters. waaw li ma leen di wax mooy le 31 décembre na Yarax gépp génn mobilisé ñu war ne stade bi ñun du Yëmbal du Pikine du Parcelles du kenn ngoo xamante ni moo ñu gën a stade ba moo ko moom stade bi kuy bëri daan yaa ko moom yaa ngi ne dañuy bëri bu neexee yàlla dañuy bëri daan fecc mobilisé lu neex comprends nga kon dañuy ñaanal ñëpp jàmm rek di profité waale di ñaanal sama ñeenti booy ñu jàpp sama signature yu passé xam nga dañ ñaanal xam nga yàlla leen caabi fete kanam amaana xam nga wallaahi tuuse nañu metti nañu waaye nag suñu borom am yàlla ak dogalam jaamu pexeem amaana erreur la rek boo xamante ni mooy ay xale lañ dañ ñaanal jàmm ba fi ñu nekk yàlla jëlee leen fi xam nga loolu la ñuy ñaan rek di la bëgg yow grand Ali gis naa li ngay daj si ñun ndax amaana bu la neex nga non mbëri Yaraax yi ñëw du ma sonn si ñoom barke Alxuraan ndax amaana ba may premier combat ba léegi da nga ciy jàpp teg loxo te amaana bu la neexoon doo ko def di nga gis saaku ceeb bi nga diw def ko si yére xam nga xaalis lépp nga def ko ngir duñu jàppale man fu ma dem barke Alxuraan amaana sa yére bi ma ko solee sama xol day sedd te ñun yor nañu tiitaroo yor nañu ndamoo amaana amuñu yéen jàppale ay xale lañ nag waaye nag amaana te nga mu gëstoo gis Boga rek gis waa Yarax rek xale yi rek ñu xam naa ne ñu jàpp nañu manqué ñu dara waaw. tey lay wax sa adversaire Laye Bruce Lee Junior ban message nga koy lancé. waaw Laye Bruce Lee Junior du ma ko wax dara le 31 décembre soreetul te li ma ko waxoon rek man duguma si man xale laa te maa yónni yàqamti ma dinaa ko naa la may 1 minute yaa xool loo si bëgg bu 1 minute jàllee man ma ñëw def sama mënin rek waaw. comme li nga tàmbali waa Yarax daal. waaw loolu na demee rek li ma sama mënin du ma sa jógee bu neexee yàlla may ma am jàmm ak tawfeex bu arbitre sifflé naa ko may 1 minute bu jeexee fu mu nekk naa ko jëli bu xeexee mu duma ko bëree mu daan. léegi ñooy woo ci combat bi comme ci commune bi nga nekk te am na ñi nga xam ne ñi ngi ci wax ci jàpp te dañ cee war a jàpp
dañoo war a ñëw jàppale jeunesse su Hann Bel-Air man loolu lay wax saa su ne parce que li ngeen def dafa metti il faut am ñu nekk si ginnaaw di leen assister di leen pousser di leen motiver tey dañ lay bàyyi nga woote nga wax li nga xamante ne moom nga wax pour nit ñi wuy si la. waaw da nga koy jiital ci ministre suñu maire Babacar Mbengue ndax boo jiite si moom nga koy jiite moom lañu jiite wax ji pour mu ñëw jàppale ñu ndax ñun léegi nekk nañu mbëri yoo xam ne dañuy génn benn bloc ba ñaari bloc ñu dañuy jëm ba jël ay 8 bloc ay 10 bloc kon loolu du caaxaan quoi kon dañ ñoo war di teg loxo amaana booy seen 2000 ak seen 1000 francs nañu dajale billaay walaay di négocier bi laal ci yaay barke Alxuraan kon Babacar Mbengue moo ko gëjale si nuyoo bi moom nañoo jàppale si ama barke Alxuraanu karim billaahi li ama bu ñu ko jàppalee billaahi duñ jooy mbër lu nekk ci mbër rek mi ngi si moom barke Alxuraanu karim man chaque jour ma demee xam naa li ma war te ma gëstoo gis booy yi gëstu gis président Boga it Fall Yaraax damay xam li ma war mën a am waaw di wax autorité yi fi nekk yëpp ñu leen di wax xam nga ñu leen talal loxo ñun ñëpp ndax boo limee da ngay juum koo lim rek mu ne kii limu ma xam nga ñun ñëpp ñoo tekki loxo ndax ku def ak ku defut yaa may dégg ñëpp Yaraax bi rek nañ mooy ñor quoi ñu ñëw jàppale ama xam ne daa am loxo war le 31 décembre le 31 décembre bis la bis boo xamante ni bisu feet la ndam rek moo ñu war kon nañ ñëw jàppale ñu booy yi war a am billet am yéeg car am tiset loolu mooy yoon moo leen war billaahi dem stade ñu supporter lu neex wallaahi seen mbër bëre lu neex daan jël bu rëy ñu ñibbisi. woo nga maire woo ñeneen ñi Ahmed Dramé woo ko day ñëw tey biñ ko wooyee dana da ciy jàpp te ñooñu il faut ngeen woo leen ñu ñëw parce que ñoom ils sont appelés à dañoo bëgg soxla suñu dëkk yaa ngi may dégg te nag ñooñu dañ leen Ahmed Dramé moom li ma koy wax wallaahi amaan na sama premier combat Africa moo njëkk a yóbbu ci moom mu def lu rëy du ma ko mos a fàtte booba amaan na kenn tegul loxo Ahmed seul laa njëkk a dem wallaahi Africa toog ma toog mu génn loo xamante ni ma ko joxee damaa tiit si bopp nekk fête boo xamante si man sama premier combat ba ni ma bëri sama 7e combat wallaahi surtout day teg loxo te du aar moom mos a neenal kooku dañ koy ñaanal jàmm li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal ñeneen ñi ñëpp ak Ousseynou combat waaw bloqué dafay war a jënd ak biey ak t-shirt ak car ndax yaa ngi mbooloo mi Ousmane Faye ñëw Babacar Mbengue Pape Diouf xam nga Ousseynou ñëpp ñoo leen jàpp si combat bi ñëpp ngeen jàpp si Hann Bel-Air xam nga drapeau mooñ ñor kon na ñëw jàpp si billaahi da amaana lu Olof Njaay naan ku tëggaani sa gox moo tëggut waaw amaana nu ñuy jàppalee ñeneen nañ ñoo jàppalee ko ñun bu ñu poussé wallaahi liñ bëgg ñoom lañ koy am billaahi di bëgg waale Ali Jame ama fayam wallaahi ndax amaana bu ko neexoon mu ne ama du ma ko woo di bëgg waale mafia bi takarikin yi waa Vegas xam nga xale yi nii ama seen fay quoi wallaay ñoom yooxu ñu may yooxu di ma déranger dafa may gën a modifié di xam nga damay tëdd di nelaw booy di ma déranger di ma sonal xam nga billaahi mooy loolu billaahi mafia baa bi ay daw rek billaahi ay daw rek non Ali lii dafa neex moo tax Yaraax yëpp comme ni ko waxee dañu war a ñëw jàpp si combat mbër yi Weuz Diambar waaw Yaraax ci kaw ci kanam rek lamb dañ ci am wàll te ba ngeen koy xam saison bii di ñëw waaw di wax na caat nag moo ngi waajal le 4 février ci benn tournoi Yaraax yëpp nañ ñëw jàppale ko muy autorité yeeg muy képp koo xamante ni yaa ngi Yaraax di bonne volonté ñoo ngi lay woo nga ñëw jàpp si xam nga ndax combat yi ñuy jóg xëy na moom mooy génn mais ñun ñëpp ñooy péré combat waaw parce que le 31 Ama moo aaye le 4 avril Thiatou Yarakh moo aaye. dañoo ñëw assister ak suñu rakk muy Ama ñu ñëw bokkal ñoom entraînement fan yi nag dama defoon voyage dama génnoon mais kon contact yi du ma ci tardé dara ndax rakk la bu neex a àndal ndax jox na ma cër saa su nekk lu ma xewle même su ma amee combat sax su ma defee bonne presse daraam du def benn la ñuy def te sama bos ci lay ñëw kon vraiment dama ko ñaanal ndam rek jugee ko xam nga Yaraax benn bopp la benn kër la kenn mënu ko xar ñaar suñu mag Moussa Ndoye nag xam naa daa voyagé moo tax mais bu fi nekkoon mooy taxaw suñu kanam ñu jox ko kàddu gi mu sànni ci kàddu gu rafet ñu ngi koy nuyu de passage. ok Alla Dia ñu ngi lay gërëm borom Mak TV kon ñu wax ne waa Yaraax incha allah rendez-vous pour Ama le 31.